jaa ngeen jëf sama gars yi yéen ñi siifu seen Mbaye Roi di procureur ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen révélation yu jógee ci sunu artistes yi sénégalais yi ki nga xam ne si ne moo di Mansour Mbaye Madiaga ak ki nga xam ne si ne moo di Ngagne bu Série Mbetteel ginnaaw ba nga xam ne si ne invité nañ leen ci plateau bi nga xam ne si ne moo di confrontation ñu def waxtaan bu am solo ñu yëkkati fa ay révélation yoo xam ne yu doy waar boo xam ne si ne vraiment kàddu yu dëgg la kàddu yu am solo ndax dëgg yàlla dëgg neexul te wax nañ fa kàddu yu dëgg ki nga xam ne si ne moo di Mansour Mbaye Madiaga dafa ñëw ci benn action boo xam ne si ne dañ ko doon proposé ginnaaw ba nga xam ne si ne gis ngeen suñu Papa Demba Fall biñ ko proposé benn sketch bu gàtt maanaam benn épisode bu gàtt daal benn séquence bu ndaw fekk ci 45 millions mu taxaw bañ ngir lan séquence bi du bu baax séquence prono la mu taxaw bañ te yàlla jël na ko bàyyi def way rafet ay doomam fu ñu romb luñ sëgg fu ñu romb dañuy siggi ndax seen bàyyi liggéey na rafet deful luñ koy xeebee ki nga xam ne si ne moo di Mansour Mbaye Madiaga nag moom dafa am kooku doon proposé publicité sàngara fay ko ci centaine de millions mu taxaw bañ. man barki Seydina Mohamed am di fay nañ ma publicité sàngara dama ko wax mu dégg man ay millions mais ki ma ko proposé dem na ko mais yow da nga ma yab man may jaamu yàlla bokk ci xeetu Seydina Mohamed nga ji ma jël di ma fay ay 10 millions ma defal ma poster pada ma téye sàngara naan nii dama ko doon duma barki Seydina Mohamed mais gis nga ni da ngay sauvegarder so honneur. ñoo ko déggu naa sama gars yi Madiaga ma si nga ne wane nee na carrément que ne Sénégal la dafa war a taxaw wane suñu ay valeur wane na Sénégal la Sénégal day am dignité fulla ak fayda xaalis du la jaral nga sacrifier saw askan du la jaral nga sacrifier sa njaboot tey ji vraiment mu doon lu am solo lu ko nit ñi di nawee vraiment man bëggoon naa ko mais gën naa ko bëgg ndax li nga xam ne def nga ko muy jëf ju rafet maanaam alal wuru laa jaral nga jaay sa ngor alal wuru ta tax nga jaay sa ngor ñun Sénégal nit ñu mel ni nañu wër nit ñu am dignité am fulla dem na sax ba wax ne art bi ni mu mel bu ci continuer moom day démissionner bàyyi aar ndax xale yi léegi suyeetuñ lu baax sexe rek lañ bëgg di suyee lu bon lu ñaaw lu ñu coow lu bon luñ bëggut lu jamra di kaas saa mujj kay di ko kaas loo xam ne si ne amul ñu benn njëriñ rek lañu bëgg di jouer vraiment loolu la wax ba tax na ñu ngi koy ñaanal yàlla gën ko yokk ki nga xam ne si ne moo di Ngagne moom ñëw na wax it ci lu mel noonu ndax moom wax na ne carrément nii série Sénégal yi si bëgg di def nii buñ ko bëggee continuer moom day bàyyi moo xam day jaay dànq mbaa uul maa neew maa solom mais moom day bàyyi aar ndax mënut a nekk ci aar di ci tedd di ci war di yeete war a doon ñun war a doon ay exemplaire ñoo xam ne si nit ñi dañoo war a roy ci ñoom ñuy suyee yu bon yu ñaaw yi ni ñoom loolu mënuñu ko supporter. wax naa bu yàgg boo xoolee ay yeneen interview yu ma def wax naa bu yàgg bu ñu deful nànk Sénégal dinañ fi dof la ba nit ñi di jee ay film pour noonu ñu koy filmer di ko diffuser fa lañ jëm su fekkee ne loolu nag nit ñi d'accord nañ ci acca nañ ko dem def d'accord ñi nga xamante ni bëgguñu ko mais su jaree laa la bis dafa nang su jaree ñu bàyyi aar dem jaayi soble wala tomate wala pomme de terre ñu dem jaay ko ñu bàyyi aar parce que bu fekkee loolu ci des loolu du aar loolu du aar loolal la loolu yëfu bandi la man du aar ñu ko déggu naa sama gars yi mu nekk dëgg wër péng xale yi fi nekk léegi bëgg doon ay artiste dañuy mën a tege ci yoon seen yi doog di ñëw tege ci yoon si lu rafet ak ñu ànd ak seen i ay mag seen ay nijaay seen ay papa ñu liggéey lu rafet mais bu yoon ñoo bëgg a continuer nii di def lu ñaaw lu bon lu salte ñoom vraiment que dañuy démissionner bàyyi li nga xam ne si ne moo di aar lu lañ leen indi loon ci seen chronique du jour jaa ngeen gis sama gars yi continuer leen di wéy di abonné seen Mbaye Roi di procureur yow mi abonné gut yow abonné ba pare like jaa ngeen jëf fa beneen yoon incha allah